mooy gis naa temps ngay waaw ngay kaañoo xool Boucher Ketchup mais Boucher ak Reug Reug mais sa waaw mais Reug Reug soxar na. non mais c'est que. mais genre kurpañ yooyu. xam nga Boucher. mais moom da doon sim wala da ko teg pour stratégie wala da doon jouer film wala mu demee noonu quoi. non mais man sérieusement damay wax dëgg quoi. bi ma gisee affiche bi. waaw si TikTok. waaw. man Boucher xaw ma ko woon wax dëgg yàlla damay jékki-jékki rek gis ko si réseau xaw ma ko woon quoi mais man bi ma gisee affiche bi dafa mel ni comme ku ma bokkoon ndeg baay te ñu ngi koy waaj a tàggee man loolu laa jàppoon quoi moo tax dama lay wax dëgg quoi xool naa affiche bi benn yoon sama fit bi de rëg bay tiit quoi parce que dama jàpp ne bon xëy na Boucher dafa am lu ko nakari si àdduna. waaw mu bëgg xaru ko mënul pendre boppam mais mu bëgg a jox nit pour nit reyal ko pour moom mu feex quoi. man xoolaat gars yi di traversé publicité bi sama TikTok après ma ne non dootuma ko xool xoolal non lu ma lay wax nii du ay caaxaan ne si kii laa nekk de. non dëgg la. man li muy wax ak ay rëg-rëg ak lu ñuy échange image dama koy dawal bu ma fa eggee rek dama koy zappé. dëgg la parce que dama jàppoon ne kooku faatu na ba pare. te je préfère bañ ko gis. ba après combat bi ñu wax ma ne pare na. pare na dee na quoi. léegi man combat bi seetaanuma ko parce que jéem ma ko koj dama ne. bu lu am dinañ ma ko wan. waaw mais dóor yi moom métti na moom. mais bi ma gisee. kurpañ yi. bi ma gisee combat bi. affiche bi. après moom mu génn si man dama ko félicité quoi. moom waaw non dama ko félicité parce que man la moo tax. man dama jàppoon ne moom ambulance moo koy jëlee foofu quoi. man Boucher man dama jàppoon ne ambulance soit ay mâchoire yu tourné beneen côté bi wala wala loxo bu damm wala faar yu lemu. wala ngaam yu néew wala ngaam yu néew wala mais jàppoon naa ne rëg-rëg mais néew la ñuy jox quoi wala koo xam ne après chirurgie lay def directement. ñaari tur yi ñoo bokkul quoi mais sciental nga ni rëg-rëg xam nga Boucher maanaam boo nee Boucher guerrier la dem si Boucher non xam nga la moo tax ma ne Boucher guerrier la. maanaam Boucher day. non 10,000 Boucher gars yi Sénégal dañ ko war a teral ko xam nga la moo tax. parce que mooy na si dee. parce que rëg-rëg am bëri yu gën a taxaw. Boucher ëpp doole Boucher. boo leen di wax rëg-rëg dañuy hésiter pour jël ko. champion la de. mais moom le fait que mu ñeme ko. ba pare ne màggal bee tax. waaw mu jéegul loolu noonu. non Boucher man chaque bab c'est très sérieux man xam naa ne xoolal góor ëpp le fit parce que yow nga ñeme. yow nga ne musoo entraîné jànguloo affaire bi. ndeysaan nga dem ni tey la sa bakkan ba pare génn si moo tax man ma faana man xoolal fii gaw ma ne nit ëpp na la fit yow. parce que man moom personnellement dara jaralu ma jàkkaarloo ak rëg-rëg ci rig te man sama frère du jàkkaarloo ak rëg-rëg si rig kan mais et puis fexe na ba am coup. mais ni mu doon dóore ay nii. mais am na coup ba loxo xeexu jigéen ay nii. sa waay am na ñoo xam non mais xoolal am na ñoo xam ne bu ñu jàkkaarloo rëg-rëg du ñu encaissé du ñu yow da nga bëgg Boucher quoi mais Boucher ni mu doon dóore sax jigéen mooy xeexee ni ay nii. mais sinon maa ngi profité aussi di féliciter rëg-rëg si victoire boobu. bon di féliciter en même temps aussi. Boucher waaw parce que défaite la mais en même temps victoire la. ba pare li ci gën a ne mooy ñaari doomu sénégalais la ñu woon quoi. waaw si ay Sénégal comprendre nga bu baax mais sérieusement man pour man rëg-rëg bu paree chirurgie lay defi quoi du koy mottalil ay affaire mais comme génn na si nii alhamdulilah Boucher maa ngi lay bëggee bu wér.